ñun li ñu def sëñ bi mooy jébbaluwaat ndax wan nga ñu encore une fois que sëriñ bu mat sëriñ la yow doo ñaar ci kaw suuf yow kenn rek nga yaay sëñ Mbàkke Soxna Lo ci sëñ Mbàkke Soxna Lo kenn ku ne xam na ni la mu waxoon ba sëñ Mbàkke Mara wax ko fii ci fii li mu tëtti ci mbaar mi daal ni sëñ Mbàkke Mara ki ma defar moo defar Moustapha ngi nii mooy Moustapha mu njëkk ma ñun nag dañuy yeesal suñu njëbbal yeesal suñu jaayante ak yow wan la ne li ñu lay wax lépp mooy suñu dëgg su ñun lu waay am ca du sëñ Moussa Mbacke Mohamed na ko téye loo am duñ ci doyal lañu yow loo am rek jox ñu xale yi nag ay jàmbaar lañu xale yi ñu àndal mag ñi moom du ma leen wax ku mel ni Ndiogu Fall ak sëñ Massila Sylla ñoom ñooñu am Moussa Fall ñoom Ousmane Loum Baye Mor Gueye fan yee passé dafa ni mag la mu ni jën bu nekkee ci géej ba ne doyal naa ndox maa ngi génn ci biti bu génnee xam loolu moo ko dal moo tax mu ni lii da ciy liggéey ba booba kon ñu xam ne ñun mag ñooñu lañ am mag ñooñu mel noonu lañ am gone yi tamit waxoon naa la ko daaw soo gisee baas bu mel nii transport bi dafa yokku lépp a yokku suñu lépp a yokku ñu ngi sant bu baax transport bi mu yokkoon nag waxoon naa la ko daaw dafa am suñu ne 4000 francs la ñuy def waa social ak waa organisation dañuy def ni ku andi 2000 rek ñu yóbbu la waaye nag condition mooy bokkal ay baax xadim solal sa tenue solal masque bu dee comme tey jii ñu ñëw nii ànd ak ñoo xamante ni daal ñooñu ko ñu liggéey waa dafa gudd dafa may bañ a guddal waaye ñun ñu ngi jaayante ak yow ba leneen li nag mooy jigéen li ñeen wax sànq ci suuf ci mën nañu koy yëkkati ca kaw mooy lan mooy Cheikh Moustapha Mbacké fu ñu toll tey ëllëg nga gis ñu nga ba ñoo gis ñu ngi sa liggéey bii nga xam ñépp xam nañ ni yow yaa ni moom tey yaa ni moom ëllëg kon nag ñun loolu lañ lay wax yaa ni moom bu nuy dund ak bu nuy dee yépp yaa ni moom Cheikh Moustapha yaa ni moom bu nuy dund ak bu nuy dee yépp yaa ni moom ngoog jaageen jëf léegi nag ngeen ñaanal ko jaajëf waaw leneen li mooy ab jullit ñaan la am ñun ñëpp ay jullit lañ ay murid lañu yaakaar sëñ Tuubaa yaakaar ko moom mii nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool na dund ba doyal na dund ba ni suñu borom doy na sëkk moom mii nañ ko ñaan sëñ Moussa Mbacké ku fi nekk na ko wax Cheikh Moussa Mbacké Mohamed yàlla na fi yàgg te ànd ak wér maa ngi jégalu ko tey suñu xol fees na sëñ Mbacké sëñ bi ñu jaaree njaareen barke sëñ Tuubaa sëñ bi waaye reetaan bi nag na mën naa ko na mën naa ko macha allah doy na sax jërëjëf sëñ Cheikh kon ñu jox kàddu gi waa section Kaolack bisimilah sëñ Tall sëñ Cheikh kon ñu maasee dégloo noonu ñu ko waxee woon rek sëñ Cheikh Diène jërëjëf li ci rax lépp jàpp nañ ne mënu ci woon a ñàkk kon nag ñu ngi ñaan suñu borom dolli bu baax a baax kon ñu jox kàddu gi Alaaji Talla Touré président section bu Kaolack bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bakk sëñ Mudu Moustapha nun kat daanaka li ñu waroon a wax sëñ Cheikh Mbacké Diène mii wax na ko benn kàddu dong la nun ñëpp nii nu sëñ bi nase nga xam ne koo gis nga sa bopp loolee moo am solo daanaka tey jii mën naa nekk benn kàddu man loolu laa waxal Cheikh Diène ma ne ko nañ ko def benn kàddu rek nga waxal ñëpp waaye Cheikh Moustapha nu de loolu Cheikh Diène na alhamdulilahi rabbil alamin nu de wax nañ ko 1000 milliards fois ngir yow sant nan yàlla bu baax a baax a baax a baax tinkiwaat nga lislaam bu baax a baax a baax barke sëñ Tuubaa lislaam tënku woon na tinki nga ko sunu xol sedd na guy foo jaar ci dëkk bi ba njaareem daa mel ni seen xol yi ni mel mëni su koo wax nu daal sunu xol sedd na guy ñi ngi ñaan nga yàgg fi suñu kanam lool ñi ngi ànd ak nag sa représentant Cheikh Moustapha Diop ak soxna Abikan ci njiitul soxna yi waaye nu tawatun jamono ndax am nan la képp ku la am te gore te xolam laab tawatut jamono tawatut dara léppam yéwén na man loolu laa gëm man Talla ku la am te xolam laab tawatut dara ci jamono ji ndax léppam yéwén na
man loolu laa gis loolu laa dund man daal maa ngi ñaan nga yàgg fi lool noo ngi ànd ak suñ mboolem suñ membre yi daayira yi Saalum gépp ak Siin ñëw nañ doon ay jàmbaar dooni gor yoo xam ne nii yow rek la ñuy déglu ak sa bëgg koo ci woon ni ko nangam bu dee guddee ñëw na bu dee bëccëg ñëw na du ma lim nag benn daayira ndax ñëpp a ngi fi sant nañ yàlla bu baax a baax di ñaan nga yàgg fi suñ kanam bu baax li ma ta wax Cheikh Diène wax na ko jigéen ñaa ngi ñii góor ñaa ngi ñii ñaanal nu lépp loo bëgg sa bëgg doo nga leen di loo bëgg yàlla na ca daal di man koo def na nga ko bëggee barke sëñ Mburum Sow sant nañ yàlla bu baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon ñun ñëpp section yëpp nañ maasee déglu kàddu yi sëriñ bi su ko defee ñu toog section bu ci nekk itam sa jëwriñ dina la wax soo fi jógee fa ngeen di dajee ca Daliya ngeen mën faa dajee. asalaamaaleykum sëñ Moussa bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا ومولانا محمد حبيب الله الأمين المكين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه أحمد أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي طالبي في teew yépp noo ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu section yi fi teew ci Dakar ak Kaolack ak Mbour ak Thiès ak mboolem ñi mu fi fekk ñëpp sëriñ baa ngi di nuyu bu baax nee na mi ngi leen di jottali itam ay cant yu kawe ci pas-pas bi ak ci passif bi nga xam ne moo laltaay seen jëf ji tey ba ngeen ñëw fekk ko ci barab bii nga xam ne mooy barab bi gënal sëñ Touba ci ay barabam waaye it ngeen fekk ko ci béréb bii nga xam ne moo gënal sëñ Touba ci ay bérébam muy Daaru Xuddus ndax sëñ Touba moo bind wax ne Daaru Xuddusi li rabbil aalamiina mursili ahmada sëñ Touba moo ko bind nee na Daaru Xuddus moom ma ko borom bindee fii ko moom kon fekk ngeen ci ko ci ngën ci béréb muy Touba waaye fekk ko nag ci béréb bi ko gënal ci béréb bi muy Daaru Xuddus nee na mi ngi leen di sant baax di leen gërëm di leen jaajëfal baax ci liggéey bi waaye neen la ci jiitu na ngeen xam ne sant leen cant boo xam ne ab yamukaay moom du ko am mukk ba bay gisee Sëñ Tuubaa loola mooy lan mooy liggéey bii nga xam ne amul moom te wóor na ko ne jumtukaay mënut a ñàkk te moo di jumtukaay parce que bi ngeen ci def ak positif bi ngeen ci def ak yitte ji ngeen ci def sëñ bi nee na bu leen sikk sakkane kenn ku nekk ci yéen la nga def moo gën a te jàppal na leen lool leneen la ca des mooy tawfeex ji suñu borom defal leen ko ba ngeen ñëw ngir bésu sëñ Tuubaa bi ngeen dëgg na ngeen xam ne altine tey jii di fukki fan ak juróom-ñett ci Tamxarit daa tombe wax képp ak altine joojee di fukki fan ak juróom-ñett ci Tamxarit ci ama moom sa si 1927 bis bii jël sëñ bi wàcc woon liggéey ak altine ji waxtu bii may wax ci yéen sëñ Modou Moussa nga ñaateel borom kun téléphone Moustapha ba ñaateel la sëñ Moussa Ka wax ba Cheikh Moussa jógee Kayal jaar Touba jaar Tindodi ak fi jaar fépp Daaru Muxti ba dem demee booba ak lam xam na ko jaar ci sëñ Mat Si la ñaateel fa la fanaan guddi tey bii altine bis bii ci la sëñ Modou Moussa doon xalifa général bi bis bii ci la sëñ Modou Moussa doon sëñ Touba altine joojee la ko sëriñ bi def moom fanaan ñaaxeen xëy ci talaata ja muy suba ba mu àggee joxe ndigal lam digle ñu ca guddi ñu andi ko Touba muy guddi suba génn kon bis tawféex ñi di joxale sëriñ bi da nga xam ne jël tawféex tey ko kon neen nan santaat yàlla nee na mi ngi dénk nan gën a dëgër ci li nu ne ci pas-pas ci positif ci lépp lu baax nee na fu ngeen gis lu baax man fex bu nu ci kenn man ci jaamu yàlla ci ragal yàlla
ci pëstéef ci di wax lu baax te di ko def ci wattandiku te liñ la séddee muy sa ndab te sëñ Tuubaa wax ko fu nekk kenn ku nekk am na lu ñu la tànnal nun moom lan nu tànnal kon nee na liñ leen tànnal da ngeen ko téye bu baax a baax nee na guddi gii nga xam ne moom la dëgmal di guddi tawféex la boo xam ne sàllaaw ku xamoon li ci ne bu doon lees mën a wax fu way nekk ci àdduna loo mën a jàpp da nga ko jéem a bàyyi ngir teew fii kon nag ko yàlla defal tawféex nga teew fi sa cant ci suñu borom wërtu amul tàmbali waaye wërtu am fenn fu muy yem kon nee na nan ci santal yàlla te fas yéene ko fanaane bu ëllëgee xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak alxuraan bi ak turu yàlla wun man nan ko maasee ñun ñëpp di ko def ba bët set ndax Cheikh Moussa lam ca garanté woon ba jàpp ne mooy bi ci gën a ndaw bu fekkoon ne buy ndaw am na ca mooy nee na suba ku fi fanaan boo bët setee da ngay mel ne ku set da ngay mel ne liir bu door gën a adduna ci bàkkaar loolu kenn gisul ci adduna fenn benn barab wala fenn fu ñu bind ne fii day far bàkkaar Cheikh Moussa moo toog fi wax ko mag ñëpp ni leen sëñ Tuubaa xamal na ko ca bokk na ci li mën a xamle sëñ Tuubaa xamal na ku fi fanaan bët setee nga set ci ay bàkkaar kon moo tax sëriñ bi wootee ko nii ci pas-pas boobu ci pësté boobu ndax waxoon naa leen fii ne leen moom ne yéen maa ne nekk ci moom yoo xam ne kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaah yéene na loolu moo tax tawfeex sëñ Tuubaa ji bëggul mu raw kenn ba tax na kon nee na nañ ko def ci pësté te yéene ci nag ku dib jullit nekk gi nekk fii tawfeex suñu borom ji yaatu na loolu nee na ku dib jullit nan la ci yéene waale fu waay nekk ci adduna nga ne la bis bi fekk la foofu nan la fonk alxuraan bi fonk xasaay yi baax te xam ne la sëñ boo xam ne kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw saara loolu mooy bés bi képp koo xam ne liggéeyal nga ma wala nga siyaare ma yow suñu borom musalal ko na mucc àdduna na mucc àllaaxira loolee mooy lii nag jógu fi benn yoon kon janoo gii nu janoo ak moom mu toog ci suñu biir dimbali nañu kon nan santaar yàlla dolli waat suñuy pas-pas dolli waat suñuy pësséef te xam ne Cheikh Moussa moom lii mu digle mbir maa ngi nii lii mooy mbir maa ngi nii lii mu santaare mi ngi nii nan ci téye baax baax nan ci téye bu baax ak téeméeri loxo te def ci lu man def ci suñu temps bépp ne ko jàkk ne ko dal lu dul moom nag buñ jàpp sax kon nan nee na sant na daal bu baax pësséef yi ngeen def ci liggéey bi fu fi waay mën a nekk te nan xam nag ne buñ jàpp ne danoo ne ci moom mu far waaye danoo ne ci moom rek moom mu nekk fe déedéet sax waxtu yëpp ci ñun la ko nekk lu nu dimbali ak lu tax nu yaraw ëllëg loolu dimbali ak luy tax nu raw ëllëg rek mooy yitteem kon nag nan ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér lool ba li mu bëgg a lëgal sëñ Tuubaa mu la yëg ndax moom day wax ne man taalibe sëñ Tuubaa la day wax ne man ab murid saadex la te loolu mboolem wàkk sëñ Tuubaa yëpp seere nañ kon nag murid saadex boobu mu bëgg a doon ak taalibe sëñ Tuubaa boobu mu bëgg a doon nañ ko ñaanal suñu borom mu may ko fan bu wér goo xam ne lu bëgg a lëgal sëñ Tuubaa dana ko liggéeyal ba amee ko na mu ko bëgg kon nag nee na xel yi dal na xol yi gën a sedd na njott yu rafet te xam ne mbir yëpp dana jub te dara du jib insha allah ci barke Sëriñ Mouhamed Mbacke wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf. amiin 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 Mbacke. nga fi yàgg lool tëgër amiin Mbacke. amiin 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 ya rabbal amiin